lan moo tax nga des ci diine l'islam ba tey. ah Mhm. li tax ma des ci leen l'islam parce que mooy diine inna diina indallahi al islam diine non diine ci déedéet yàlla man islam d'accord. la Mm. moo tax ma des ci man d'accorduma loolu rek moo tax léegi nga des ci. waaw looloo tax ma des mais après léegi yow d'accord ay après parce que man mën naa ne man sama papa imam la Mhm, te man mii wax ak yow jàng naa alxuraan mhm, waaye bi ma tukki jee nekk à l'étranger mhm. damaa gëstu bari te damaa xam ne diine bii kat ay caaxaani kase la Eh, moo tax ma génnaat ci ba set wicc yow diine topp ji nga gi nga nekkoon xamante ne non xaar moo ma doy diine ja nga nekkoon mooy caaxaan wala diine l'islam diine l'islam ci boppam Aha, diine l'islam ci boppam mooy ay caaxaan ok ndax xam nga lan moo tax yow rek cheikh bi loolu war nga koo xam ndax yow déjà danga fi nekkal jigéen ñi yow xam nga jigéen ñi nga fi nekkal di taxawu jigéen te l'islam diine l'islam mën naa ne sax nag moo njëkk a toroxal jigéen nga ne ma ne mën naa ne diine l'islam moo njëkk a toroxal jigéen ah ok waaw ok l'islam toroxalul jigéen sax mais ba booy xool sax ñi doon jullit Sénégal sax dañuy toroxal seen moroomu jullit yi ok yaa may dégg maa ngi lay dégg maa ngi lay yow déglu yaa ngi noonu yow yaa ngi noonu yow sa problème yaa ngi noonu am nga fa problème kaw la nga nekk jullit nekk tijaan nekk taalibe bàyyi foo mujjee dañ laa dóor toroxal la te say mbokk ñoo ko def say mbokki jullit kii di jàngkatu xasida bu mag bii ci dëkk bi te mu am si problème diggante démb ak tey moom jullit la moo ne ay mbokki jullitam ñoo koy taf di ko saaga di ko yàq lu nekk diine boobu noonu mu ngi lay doy ba tey waaw mu ngi may doy waa léegi kon Mhm, ma laaj la bismillah lan moo tax Mhm, ah mhm, ci diine l'islam ñu daal ne yow ak ni nga taxawoo jigéen ak ni nga bëggee jigéen fonk jigéen lan moo tax ci l'islam bu dee ndono la ndono wàllum héritage góor mhm, bu dee am benn jigéen xaaj day am mhm, ci l'islam mhm, lan moo tax jigéen warta mën a tolloo góor même ndono ñu tolloo mhm. waa dama laa laaj lan moo tax ñoom góor bu ñu amee benn ñun jigéen ñu am xaaj ci l'islam loolu mooy sama question bu njëkk ok li war mooy ñu séparer muslim bi ak l'islam du benn muslim bi mooy jullit l'islam mooy diine ji sénégalais bu sàcc ak Sénégal bu sàcc du benn man ñama dooroon Medina Baye lañ def baaxul moo tax tey ñi gëmut yàlla di ko xasee l'islam di ko xasee taalibe Baye te ba tey day doon xaste ba àdduna tukki man lu ma bon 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 loolu jaaduwul doomi aadama kenn du ko toroxal rawatina dëkk bu mel ni dëkk Baye Niass dafay doon gàcce ci àddina ba kërek bu ñuy dajeeg yowmal xiyam ci yàlla loxo bu ñu war a fóon su demee bay dóor boroom xalaku na loolu dama ci d'accord ak yow mais l'islam defut ko lenn ci ay jullit ñoo ko def kon jëf ju bon jooju doo ko askanale l'islam duma d'accord ndax am na koo xam ne ba mu gisee vidéo bi dafa jooy te xamuma am na koo xam ne ba tey jii su ma noon damay fayu day ànd ak man fayu ji beneen bi jàngkatab xasiida bu am tuunam dem nekki góor jigéen amut fu ko sëñ Tuubaa bind di jàng xasida yu baax na waaye fexe mam doon sa jikko moo ko gën
te def bàkkaar génnewut la ci mbooloom lislaam ndax nitay bàkkaar te nit képp la. kon jëf jooju mu am du lu concerné jullit yi, du lu concerné l'islam ndax la muy def l'islam daf ko ko tere. lii lépp nga wax nag daf may won indépendance bi l'islam am laa ikra fi diini. yaa ngi dëggal ne kon man li tax ma war a nekk ci diine ji en tant que sëriñu nante yi mooy li islam am liberté. gis nga kooku ba muy jàng xasida di jiitu yàlla da ko suturaal ba pare noppi. da ko suturaal ba pare noppi waaye gis nga ba ko nit ñi yëgee dañoo uññi suturaam ba pare weer ko. gis nga yàlla ak nit ñi nu muutee. man yàlla mu bari yërmande moomu ba jox ma liberté. man yàlla moom mooy suma buur te moo ma jox diine ji di lislaam. kon njuumte bi nga njëkk a def ci li nga indi mu mel ni dëgg du dëgg mooy problème mu benn jullit nga askanale ko islaam. dawuma tappalewuma de damay ñëw ci sa tontu. lan moo tax yàlla ci miraas mu jox jigéen genn wàll jox góor lépp. responsabilité daf lay xañ privilège. privilège daf lay xañ responsabilité. yàlla dafa wax loolu ci alquran. léegi nag laajal sa bopp financier maanaam responsabilité financière ci l'islam kan la ko yàlla jox. góor la ko jox. looluy tontu bi. góor moo war a indi fuñ dëkk. góor moo war a joxe lekk. góor moo war a faj. góor moo war a protéger. amul ci lislaam fu ñu defee wareef ci jigéen mu joxe dërëmam ci kër gi. loolu warul ci lislaam. yonent yàlla muhammad bi yàlla yónni woon diine ji nga bàyyi ba koy joxar bi baaraam daf ne yéen góor ñi sàmmkat ngeen. bu yowmal qiyaame yàlla dina leen laaj la ngeen doon sàmm nan ngeen koy sàmmee. léegi nag yow réewu tubaab boobu nga nekk ñu jël sa xel mi sang ko ba mu set ba nga jàpp ne yow da nga am xel noonu bay ko critiquer l'islam awma problème ak yow mais dëkk bi nga nekk du jigéen ñi dañuy liggéey di dugg ci terre bi di jënd ay carte bis di dem liggéey waaw wala déedéet. waaw. du yéen bu weer bi dee da ngeen di joxe 50 seen jëkkër joxe 50. bien sûr. du léeg-léeg ngeen am jafe-jafe ci fay seen assurance ak fay seen yenn carte crédit. waa léegi seen système boobu teg leen loolu lu tax joxar bi wuloo ko baaraam. ok loolu dafa normal kaay ma wax la lan mooy système u l'islam. système u l'islam mooy jigéen amul benn wareef dara waru ko te bu baayam dee mu doon bu jëkkëram dee mu doon bu doomam dee mu doon. mais jamono jii mën naa ne jamono jii. xaar may ma rek maa ngi ñëw dinaa ñëw. maanaam yow yéen seen système yéen tubaab bi jigéen day liggéey. jigéen day frais. jigéen day am jafe-jafe xaalis. léegi ñun suñ système ci jullit ñi dara warut jigéen te bu dee mu doon waa ku dara warut yow amuloo obligation dara ba pare am cër. lii la lislaam terale yemut ci ginnaaw boo amee cër boobu noonu genn wàll boobu yàlla daf ñu santaat ñu toppatoo la. maanaam sa benn bi nga am yow maanaam dara waru la ñu jox la benn ba pare sa benn bi da nga koy téye ñu toppatoo la. nga ëlbateku ñu di la jox li nga war a am. léegi nag dama la bëgg a laaj lii protection financière la l'islam jox jigéen wala da koo xañ àqam. man de dama jàpp ne. da koo xañ àqam. ci naka. ndax jamono ji fu góor di teg tànkam rek léegi jigéen mu fay teg tànkam. amaana bu njëkk loolu mënoon na nekk mais l'islam kat ba muy jël ay décision kon dafa waroon sóoraale ëllëg te war a xam li xew ëllëg. ok ndax léegi nii li xewatul. xewatul léegi nii. léegi lu góor di def benn jigéen day def ñaar. jigéen day liggéey jigéen day yor kër jigéen dañ koy takk au lieu moom ñu yor ko waaye moom sax mooy wëlbati ko yor njabootam.
kon bu ñu demee bay miraas di séddale mën nañoo jox ku nekk benn comme ni ko justice di defee loi bi noonu la koy defee mais l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen alors que nag nee nañ jigéen yàlla da koo teral yàlla da ko sutura yàlla da ko mais booy xool ci lu bari ci àttey l'islam ñoom doxeewuñu noonu à chaque fois góor la ñuy jël teg ci kaw jigéen. ok xam nga sa wax ji ñàkk a màndu bi ci nekk bàyyiwuloo ko xel yow da nga ne jamono bi lii moo am nga ne l'islam àttewul ni gis nga tooñi jamono nga ñëw jox l'islam da nga juum madam yow yaa ne jamono bi lii xew ma ne patt di la déglu nga ñëw ne l'islam nii la àtte gis nga ñàkk a màndu bi ci sa wax ci jamonoog l'islam duñu benn madam. mais l'islam ba mu demee kat bay jël décision mën na sóoraale gannaaw ba ci alxuraan dañoo xam li xew tey li jàll ak li war a xew suba. dëgg la l'islam sóoraale waroon nañoo xam li xew suba ba lépp lu ñuy def ñu sóoraale ci li xew suba jamono jii ñu toll nii may wax ak yow nii fu góor di teg tànkam rek jigéen da ko fay teg contrairement ak bu njëkk nga xam ne demoon nañ ba amoon na ci yenn xeet yoo xamante ne ni bu doom judduwaan doon jigéen sax dañ koy rey loolu léegi kenn sañ kan moo ko sañati def. ok kon dëkk bi dafa avancé. ok ba tey yaa ngi mel ni kuy wax dëgg bu jub fekk ñàkk màndu mu ngi gën a feeñaat ma laaj la benn question nga ne l'islam waroon naa sóoraale ndax nit ñi jàpp neen l'islam muy diine. am nañu ko jàpp daay man jàppuma ko muy diine. ok ñooñu jàpp l'islam muy diine seen jigéen ñi amuñ problème bii nga wax ndax déglul bu baax dama ne l'islam bi ñu ne waxuma ni jamono di doxee waxuma yow li nga xalaat waxuma nit ñu jàng dama ne l'islam bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad laa wax mu ne l'islam boobu laa wax mu ne jigéen bu mu am benn wareef lu jamono métti métti neen ko protéger neen ko sàmm neen ko jox lekk health insurance neen ko faj ba mu wér neen ko jëndali or neen ko joxi teraanga bu mu yenn lu diis muy benn dara waru ko ci kër gi muy ñaar jox ko lu mu sol muy ñett toppatoo ko jox ko sécurité protéger ko ñun suñ jigéen ci l'islam lii la ñu yàlla jàngal léegi nag bi loolu passé xam nga kon dara waru ko li ma la wax ni yaa ngi may topp yaa ngi may déglu. lay déglu bu baax. waa léegi xam nga jigéen bii ci l'islam waxuma jigéeni jamono waxuma réew ma nga nekk waxuma sa xalaat diine l'islam laay défendre moom laay wax dama ne lii la waral ci jigéenam loolu baax na wala baaxul. li mu wax nii baax na wala baaxul. ça dépend rek. non ça dépend mënu cee am madame da ngay honnête dégluwaat ma répété dama ne yàlla daf ne suñu jigéen ñi neen leen protéger neen leen bëgg neen leen solal neen leen jox fu ñu nekk neen leen jox lekk neen leen joxal or bu leen dara war ta lépp luñ bëgg neen ñu war ñun ma ne lii baax na wala baaxul. loolu baax na. lii la l'islam wax xam nga lu mu ca tegam. mu ne yow miy bàyyam boo dee na la doon waa ku warta def dara ak ki war a def bu doonoo amee kan moo war a doon ci sa xel laay laaj jigéen warta def góor a war a def seen baay dee léegi kan moo war a doon sa xel dama bëgg nga honnête rek honnêtement te yàlla tax kii warta def kii war a def paa bi dee na ku war a doon. xanaa ki war a def. mooy góor. waaye ki war a def. non mais xaaral ndànk rek xaaral di madame ndànk góor moo war a def jigéen warta def seen baay dee na ku war a doon honnêtement. ki war a def. mooy góor gi. yegg ci rek madame yaay suma xarit góor gi neel waa mooy góor gi. ki war a def rek. waa ki war a def mooy góor gi. waa léegi l'islam xam na ne góor a war a def ndeysaan yàlla ci yërmandem mu jox yonent yàlla Muhammad mi ayni rahmati rabbaniyati diine l'islam mu yërmande mu ne ko jigéen kat den koo jur xàq la am jox ko genn wàll. waa léegi ma laajaat la ci sa xel jigéen warta def de waaye yàlla jox na ko genn wàll su góor amee problème jigéen war na jox xaalisam góor gi dimbale ko ci sa xel rek laa lay laaj te da nga honnête maag yow ñoo bokk ndey ak baay suñ papa gaañu na maa war a def mënuma yow am nga benn 500000 jaaduwul nga may ma 100000 wala nga lebal ma. ok. waaye yàlla nag def na déedéet yaa moom téyel na góor gi dem ci mbedd ma uti bu amut na minee bari na dem lebi fay waaye yow sa 500000 wallaay yaa ko moom waa diine ji rafetut.
mën naa rafet ci ñenn ñi de d'accord man de waxuma ak mais man ñenn ñi dese yow laay wax yow non dese maanaam dese dese naa rafet ci man ñu avancé wala non di parce que xaar ay question laa non comprendre na billaay dawuma question lépp dina ñëw benn benn mais ndànk-ndànk rek li ma laajtee gum nii maanaam li leeragum nii li ma la leeralal nii sa diggante du ma la wax sa diggante yàlla yow ci sa xel mu sell lii leer na ci yow wala leerul ci yow leer na ci man jërëjëf continuer ci beneen. léegi beneen question bi mooy Mhm. lan moo waral l'islam permettre góor muy am ba ñeenti jabar Mhm. te ñun jigéen ñi l'islam permettre ñu ñuy am benn jëkkër ñaari jëkkër ba ñetti jëkkër sa digganteeg yàlla yow yii moo tax nga bàyyi lislaam dama lay laaj non xam naa ne danga may laaj te dinaa tontu mais yii parce que yii dama jàpp ne l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen ok xam nga góor man am na droit takk ba ñetti jabar mais si sa laajte léegi bi lu tax Mhm. jigéen benn jëkkër moo ko war ci l'islam ci sa laajte bi ah Hmm. dama cee gis fonk bu leen yàlla fonk mais yemut ci fonk leen ah sutura bu mu leen sutural ak cër bi mu leen jox Mhm. xam nga ne man mën naa tim ñeenti jigéen tëddee leen ku ne biir Mhm. mais yow bu la ñeenti góor tiimoon laal la nga ëmb ca ku jur doom ji loolu de moom test moo koy kii moo koy révélé sa sutura xawee ko léegi da ngay gàddu say jëkkër yóbbu ñuy testé ku ko ca jur l'islam suturaal la amu ci moom munu ci am yow maanaam da ngay am sa ñeenti jëkkër waaye pour nga déterminer sa bàyyi doom da nga war a gàddu sa ñeenti jëkkër yi ba ca hôpital ñu di leen testé pour xam ku ko ca jur waa léegi ñett ñi ko jurul nag ñett ñi ko jurul ñu xaar seen tuur pour juraat waaw gis nga soppi nga sa bopp pondeuse jurkat l'islam daf la valoriser mu ne doo jurkat jigéen nga neen la nopp neen la toppatoo neen la kii yow daal léegi benn pondeuse nga def jigéen da ngay nekk ci ñeenti góor ñëpp di dëbb boo biiree ngeen àndu hôpital ñu xool après nga ñëwaat gis nga yow yaa ngi foog ne l'islam dalaa bañ di ko yow yaa bañ jigéen kon yow pondeuse nga mën naa nekk de ok l'islam nag bëggul pondeuse l'islam dafa xam ne da ngeen sentimental l'islam dafa xam ne da ngeen mérito respect ak mbëggeel te xam nga ma wax la dara loo comprendre est-ce que xam nga ne yàlla mësta wax takk leen ñeenti jabar xam nga loolu man jàng naa alxuraan déggoo ma ne la sam papa non xam naa ne jàng nga ko mais alquran dafa laaj settantal non sur waa xara ñaar ñett ba ñeent waa dëgg la loolu la yàlla wax non suratu nisa la li ngay wax aaya la mais aaya bi laa bëgg ñu dem settantal ko lool dafa ci teg condition fa in xiftum ala taadiloo fa waajidahu su fekkee mënu leen a màndu yem leen ci benn condition la yàlla musul wax dem leen takk ñeenti jabar de musul wax loolu musul wax takk leen ñeent ak ñett déedéet daf ci teg condition bu rëy léegi nag xam nga yow ci sa logique xam nga ne man kenn mën naa jur ñeenti doom te maay bàyyi waaye yow ak sa ñeenti jëkkër yow dem nga ba nangu ne doo xam kuy baay bi ñeneen ñi dañu xaar seen tour nga soppi sa bopp pondeuse ok li la yóbbu ci loolu mooy rejeter l'islam léegi déglu ma bu baax bu fekkee ne jigéen am na ñeenti jëkkër identité ci boppam day dee doom ji du xam kuy baayam bu fekkoon ne ci réew yu avancé yi la comme Amérique doom ji dafay famille lay am du am papa day am famille ku ko jur famille bi góor gu nekk jàpp ne yaa ko jur danga koy jàpp mais du doon sa doom biologiquement biological child mënu ko doon doom ji famille lay am kuy papa ji ñu ne famille duñ ma bind bàyyi kële duñ bind kële bàyyi ma su boobaa ñu ngi ma boole ci askan wi sans papa
damay mel ni doomi xar ci gétt gi rek xar mu juddu xam nga ne jigéen bi moo ko jur mais xamoo ban xaray baayam sauf que nga wéetal ñaari xar kon gis nga yow yaa ngi jël doomu aadama génnee ko ci nit bi ko yàlla def yóbbu ko ci mala te jàpp na nag loolu lu jaadu la léegi doo am cosaan doo am identité parce que sa yaay ñeenti jëkkër la am xamuñ ko la jur ki ko tëddee ci suba gi ki tëddee ci ngoon gi ak ki tëddee ci guddi kenn xamul kan la yow da nga gën a indil jigéen problème gën a dévaloriser jigéen que l'islam def réewu tubaab bi sa ñoom den dem ba ne benn jigéen benn góor benn jigéen yow nag nga ne ñeenti jigéen benn góor ñeenti góor benn jigéen kon xam nga yow tubaab yi weddi yàlla sa ñoo la te ne parce que ñoom au moins logique nañu mais yow logique oo yow da nga jël doomu aadama génnee ko ci nit yóbbu ko ci xar ok léegi su boobaa yow am nga doom bu amul baay amul cosaan sa structure famille yàq nga ko socialement munoo stable doom jooju tey bu génnee ñu ne ko kuy sa papa lu muy tontu te xam nga ne réew moo dem carte d'identité boo am sa turi ndey ak sa turi baay daf fay ne suñ la defalee ndey mooy amoo baay léegi kon problème bii nga bëgg indi yëpp islam daf ko génnee léegi nag kaay ma ñëw dugal la ci polygamie gis nga bépp responsabilité boo am ci benn jigéen da nga koy multiplier par 4 bépp wareef nga multiplier ko par 4 bépp financièrement nga multiplier ko par 4 ku ko mënut waru la dalaa wàcc jullit bi ko def l'islam def loowut ko moo ñeme yàlla def ko moom sa tooñ na boppam tooñ na l'islam waa léegi nan ngay àttee l'islam ci ku ko tooñ yàlla ne takk leen ci condition yow nga takk lu la neex parce que ya nga na incha allah ak dana baax yow tooñ nga yàlla yow nga ñëw jàppee ku tooñ yàlla ne yàllaa ko digle yaa ngi tooñ l'islam léegi yàlla ci boppam ba wax la ne l'islam inventé wut polygamie daf ko fee fekk yàlla dafa fekkoon xoolal da ngay takka ba doyal yàlla ne non lii dafa ëpp yàlla ci l'islam moo maanaam daf fee fekk polygamie mu réguler ko maanaam da koo yemale yemut ci yemale ko da koo limité ci 4 képp mënoo ko weesu ba pare mu def ci justice def ci condition sëy bu amul justice sëy waru faa am waaye yàlla dafa dimbale jigéen ñi wala daf leen lor honnêtement rek na nga tontu honnêtement soo d'accord na ma d'accord ma nga indil ma leneen mais sa diggante ak yàlla lii ma la wax yàlla dafa dimbale jigéen wala daf ko lor. daf koo dimbale. très bien sa tontoo ngi noonu ñëwal ci beneen. beneen question bi mooy. léegi ci l'islam lan moo tax. bu dee wàllum seede la témoignage. bu dee bu jigéen seedewee. benn seede góor day mel ne ci kaw seede jigéen ñaari yoon. mooy gën a compter sax que bu jigéen. ok lii ngay wax ayab alquran la mu ngi ci suratu baqara comme jàng nga. fa rajul wa amratayn interprétation bi moo baaxul. mais aaya bi baax na. lii ci contexte képp la. ci contexte képp la. mooy lan su ñëwee ci contrat financier seede ci wàllu xaalis képp la yàlla wax ñaari jigéen benn góor mais c'est pas dafa wax mu ne non ñaari jigéen góor moo tolloog ñaari jigéen moo tolloog benn góor yàlla waxut loolu de lii contexte la. léegi nag su ma la ko bëggee expliquer ca jamono bi ko yàlla di wax ak jamono bii yëpp laa lay tontoon ndax islam alquran mooy constitution bi pour ñëpp la fépp ba faw. islam alquran mooy constitution bi pour ñëpp la fépp ba faw kon duma la ne jamono yu njëkk déedéet duma def loolu dama lay wax jamono yu njëkk ak jamono tey bii ñu nekk. léegi góor moo dominé ci wàllu finance ci wàllu légalité ak transaction góor a dominé ba ci jamono bi nangu nga loolu. léegi aman naa jigéen ñi duñ leen exposé ci système bi bu baax a baax
léegi nag yàlla di dimbale jigéen pour bu mu dugg ci benn conséquence mais dimbal boobu yàlla di indil jigéen c'est pas jigéen dafa inférieur maanaam dafa mëtul ba ñaari jigéen a war a ñëw déedéet yàlla dafa xam ne jamono bu mën a doon wàllum alal góor ñee koy jiite ñu ëpp alal ci àddina bi ay góor lañu société yi wàllu xaalis ñi koy jiite foo dem ci Sénégal góor ñaa fa ëpp kon système mu alal ak na muy doxee jigéen ñi exposé wuñ ci yàlla xam na ne ba àdduna tukki góor ñu duñ nangu jigéen ñi exposé Amérique ba fu ñu toll pareeguñ pour jigéen jiite leen moo tax Donald Trump taxaw ak jigéen joo xam ne jigéen jaa ko ëpp qualité moo ko ëpp crédibilité mais le fait que jigéen la rek ñu ne ko duñ la wooteel Donald Trump gañe lu bari yow xam nga ne Sénégal ga nga jógee di làkk olof jigéen mënu faa jiite jamono bii te pourtant jigéen ñu gën a jàng Jomaay Fay ñu ngi fa gën koo xam lu yàlla wax gën koo ragal yàlla ëpp ko yërmande ci société mais pareegu leen pour fal côté xaalis noonu léegi nag yàlla xam gi mu ko xam moo tax mu ne na ñaari jigéen doon seede ci wàllu xaalis ngir bu kii fàttee parce que doom ya ca kër ga njaboot geeg nangam keneen ki mën koo fàttali waaye bu dee góor moom yàlla da koo bàyyi noonu na ko xee demal seede boo fàttee ñu fëq sa ndigg waaye yàlla ne ñaari jigéen laa bëgg gisoo seen tontine yi nga xam ne amul seede problème yi ciy am yaa war a nattoo sotti naa sottiwuma gisoo jigéen ju am alal bu ko góor di doxaan mu koy lebal xaalis moom kenn day mujj yàqule parce que amul seede yàlla fonk gim leen fonk yéen jigéen ñi bëgg gim leen bëgg yéen jigéen ñi di leen protéger xam ne góor ñi dineen leen jaay doole ci wàllu alal ba duñ leen exposé mun a su ñëwee ba ci alal nag benn góor mooy seede waaye ñaari jigéen mooy seede kon yàlla lim gën a bëgg mooy dafay protéger seen seede pour mu doon dëgg yàlla loolu lay protéger ci alal gis nga alal ni mu saxee ci xol nit a ngi ciy rey nit maanaam yàlla xam na ni alal mel mu ne comme nag jamono dina dem ba alal jaral nit bakkan damay protéger jigéen ñi moom ñu ne ko noo leen di protéger mu ne su ñëwee ci wàllu alal benn jigéen bu mu doon seede na ñaari jigéen doon seede mais ci wàllu sëy jigéen mën na seede benn jigéen mën na seede ci sëy la mais ci alal xaalis alal lu jëm ci alal la yàlla protéger jigéen léegi nag dama lay laaj honnêtement aaya bii nga ma wax ni yàlla wax ko dafa protéger jigéen wala dafa xeeb jigéen dafa ko protéger waaw kon yow da nga jaawale woon l'islam lii mooy l'islam bi ma xam te ne ci yàlla da leen protéger indil beneen question léegi nag beneen question bi ma doon laaj mooy ñu daal mën ngaa dóor sa soxna lan moo tax ci l'islam mu am aaya bu ne mën nga dóor sa soxna aaya boobu amul lan moo tax violence léegi lan moo tax violence boobu envers jigéen maanaam damay dégg ci yenn imaam yi parfois dañuy jàngale que ne sa soxna kat mën nga koo yow dóor da ngaa mel ni sa da ngaa dëdd léegi amatoo loo wax yow sawar gi nga ñëwoon ak safara dafa mel ni sa safara dafa fay ba tey safara gi tey la gën a bari non mais boo amul loo wax nga wàcc ñun ñu continuer suñu laay fu nandite loo bëgg a wax léegi yow léegi suñu leen waxal looy wax ma wàcc damay léegi déglu ma bismillah lan moo tax ñu daan ne mën ngaa dóor jigéen l'islam permettre na nga dóor sa soxna am na ustaas yu koy wax ne loolu am na ok yow bi nga nekkee Sénégal xamoon nga ki tudd Sëñ Touba waaw xamoon nga ki tudd Cheikh Sidi Hadji Malick waaw xamoon nga ki tudd Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass waaw ndax mës nga gis ci seen téere yi ñu ne dóor jigéen baax na wala baaxul tontu rek ñu dem waxal waa wala déedéet rek déedéet ok ñooñu nag duñ dara ci l'islam lu mooy ay benn jullit rek yoo xam ne gisuñ sax yonantu bi yonantu yàlla Muhammad mën leen a yar ba duñ dóor jigéen léegi tegal ñu ma ñoom Baye ak Maodo Sëñ Tuba bàyyi leen foofu ñu yéeg ci kaw ndax mës ngaa gis benn xaddis bu dayif bu yonantu waxee ne dóor naa jabar suma jabar mës nga koo gis benn xaddis rek nga dajeeg moom même baaxul ñu ciy weerante sa dëgg la ak du dëgg ndax mës ngaa gis xaddis bu yonantu yëkkatee loxo dóor ko jigéenam ndax mës nga koo gis
déedéet. merci waa léegi ndax yow gëm nga ne ak li ngay bañ lislaam ndax gëm nga ne yenuntu dina wax dina maanaam yàlla dina ko wax dóoral jabar mu bañ a dóor gëm nga loolu dégg nga posé waatal question bi. ndax gëm nga ne yàlla dina wax yonantu dóoral sa jabar yonantu bañ a dóor jabaram gëm nga loolu déedéet. waaw wa dariboo hunna la alquran wax wa dariboo hunna la alquran wax nit ñi interprété ko mooy dóor baat bi ci arab ci grammaire dafay firi lu bari mooy nga dogg ko bàyyil sa loxo ci moom mooy bu ko joxati jabar joo xam ne da nga koo reewal lu ne nga di ko jox yàlla ne wa dariboo hunna la nga ko doon jox muy zonse di filfalaay la dagg ko wa dariboo hunna leen firee dóor waaye bu dóor dagganoon yonentu dàq dóor ci nit ñi mësta dóor jabar aaya bi leen mal interprété mais yàlla bu digle woon dóor nga xam ne sëñ Tuubaa mën a dóor yàlla bu digle woon dóor nga xam ne bàyyi mën a dóor nga ne ci naka lañ ko mal interprété aaya bi nga wax ne dañ ko mal interprété kon aaya bi lan la wax d'après yow aaya bi lan la wax exactement. aaya bi dafay digal góor nu mu war a dundeek jigéen ci problème par circonstance defal A su baaxul demal B su baaxul demal C su baaxul demal D su baaxul daggal sa loxo ci moom daggal sa loxo nag leen firee dóora tegal sa loxo ci kawam mu ngi mel ni Zaliqa ak Yusufa bi ko yàlla di nettali ci alxuraan ne walaqad hammat bihi wa hamma biha boroom xam-xam yi ne Yusufa dafa bëggoon a dem tëddee Zaliqa yonent yàlla Ibrahima feeñu ko yàlla dox déedéet walaqad hammat bihi kii itte woon a dem ci woon wa hamma biha kii itte woon a daw jógee ci moom interprétation mën na yàq waaye yàlla du juum kon daggal sa loxo ci moom la aaya bi wax mais pas tegal sa loxo ci kawam te la koy dëggal yonentu wax na ci xaddis mu ne laa daraboo ima allaha bu leen dóor seeni jaam bu leen dóor seeni jigéen te yàlla ak yonentu yow xam nga ne booy boole gëm ñëpp ngay gëm booy weddi ñëpp ngay gëm bi nga leen di gëm ñoom ñëpp nga gëmoon bi nga leen weddee yàlla ak yonentu nga weddi waaye léegi nan la yonentu di waxee li yàlla wax li mu contradictoire munul nekk te yow bi ngay doon jullit ba nga ciy génn ba ni ngay doon noonu lislaam tey mosoo gis ku yonentu dóoree mosoo gis saxaaba bu dóoro ñi nga xamoon Sénégal muy Baye Niass ak sëñ Touba ak Maodo mosoo gis fu ñu dóoree seeni jabar te ba tey soo demee seen kër yi dañuy fonk seen jigéen léegi kon nan la aaya bi mën a waxee loolu ñun ñoo ko interprété noonu parce que ñun dañoo limité mais yàlla limité wul nii la aaya bi firi dëgg léegi nag yonentu nan la ko yàlla di waxee dóoral mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam mooy jabaram di ko dimbale ci raxas kër yi di ko defal donc lii lépp yonentu jàngale ko yàlla wax ko ci alxuraan li ma la wax ci yërmande yëpp même yàlla nan lay waxee góor ak ni mu ponkalee imaginel mu ne dóor leen seen jabar yi Balla Gaye wala Eumeu Sène wala Franc tiim jabaram war koo dóor fu ñu jëm yàlla waxut loolu dagg leen seen loxo ci ñoom la wax donc tey islam du diine buy abusé islam du diine buy lor islam symbole la islam gàncaxu àjjana la ci àddina amul benn jëf buy gaañ doomu aadama bu yàlla daganal ci l'islam waxuma la dóor jigéen rek mais amul wax bu ñaaw sax amul ci l'islam lu dul suñ la tooñee ñu tooñ la yàlla autorisé na la nga wax lu ñaaw mais nanga ca yem nag parce que xam na ne du c'est pas su fekkee kuñ tooñ nga ne ko muñal par la force tooñkat bi day gën a tooñ yàlla autorisé na la ñu ne la sa nangam taanu ndey nga ne ko sa nangam taanu ndey pour moom mu bàyyi saaga mais bu fekkee buñ lay tooñ nga ne lem mu toog lem mu nga ne toog du dem l'islam doxewul noonu léegi nag même boroom xam-xam yi ko firee dóor den ne bul gaañ bul dóor ci kanam bul dóor ci ween bul dóor ci biir dóoral ci kàpp yi bu néewee gën a rëy mu gën a rafet gën a jongama xam nga am na borom as yoo xam ne boo ko ne taay bu néewee taat yaay gën a rafet maanaam même ñu ne dóor sa den ne dóoral ci kàpp yi tab dóoral ndànk ñu ne bum romb sa nopp bi nii ngay yëkkati rek ne taay dóor xam nga loolu du dóor nag maanaam ñi ko firee dóor laa wax soo demee seen téere yi den ne bul laal kanam gi bul laal ween yi bul laal biir bi bul laal pëy bi dóoral ci kàpp yi te na doon ndànk
ay kàpp yu néew yi gën a rafet rek laa ci gis donc ñi ne dóoral laa wax mais l'islam mosul wax dóor l'islam benn yoon la wax dóor mooy ci njaalo te dafa wax ñaata yar ak nañuy dóor yi dóor bu leer la wax waaye lëlee waxut ko donc pour wax la ne diine joo xam ne mosoo caa gis abus yonentu mosu koo jàngale bépp jullit bu gëm yàlla du dóor jigéen yow nan nga mën a gëmee interprétation waxi nit ñi ci kaw waxi yàlla yàlla mosul wax loolu kon l'islam dafa jox cër jigéen ma laaj la yow mos ngaa gis sa papa dóor sa yaay déedéet jullit la woon moom sama papa jullit la ba nekk sama imam papa day jiite waa te musta dóor sa yaay nga gëm ne ki yar sa papa nag moom dóorkati jigéen la woon wala yàlla ji sa papa di jaamu ba am yërmande ci sa yaay moom dóorkati jigéen xool ko ci sa baay rek te xam nga ne fu julli jotee mu dem jàngal na leen alquran yar na leen musta teg loxo sa yaay musu koo dóor yow nga gëm ne nag yàlla mi sa baay di jaamu moo ne dóor le te yow nga nekk ak sa yaay ak sa baay ci biir kër gi musuñ koo dóor génneel ci li nga nekk nag xarit léegi ñu continuer ma laajte amagoo jom ci question yi ba tey pareegu ma de tey damaa indi question yu bari bu fekkee ne nag pare nga pour déglu ma ñu waxtaanee ko non man awma problème yi déglu mais dama la bëgg a expliquer ne yow li nga fi indi woon di xërëng islam benn bu nekk mu leer te nga ba tubaab yi madame te dellu ci li nga nekkoon man damaa jàppoon ne kat diine l'islam man dama jàpp ne diine l'islam du diine liberté mooy sama bi ma indi parce que cheikh bi xoolal sàngara lii di sàngara lii di njaay lii di naan yooyu noonu yëpp muy doon loo xam ne nit da koy utiliser te mu neex ci moom lan moo tax l'islam tënk nit ñi ci loolu tere ñu tox tere ñu njaaloo tere ñu naan te man dama jàpp ne diine bi dalay xañ sa liberté ok dama la bëgg a laaj lan mooy liberté dama jàpp ne liberté mooy nga gis li nga bëgg a def nga def ko te dara du oh yow réew mi nga nekk noonu am na liberté ci côté bii ma la laajee nii non non dinaa ñëw dama lay laaj réew mi nga nekk am na liberté oui ou non am na liberté amul liberté jarul daw question bi yow kay neel waa wala déedéet rek maanaam am na liberté am na yuñ la permettre nga def mais amul liberté am na yoo xam ne ni permettre uñ la nga def ko waa léegi yuñ la permettre lu tax mënuñ laa may liberté nga def ko loolu seen loi la dëgg la kay mais amoo ci benn problème te yaa ngi toog ci dëkk bi nga dem di joxar bi lislaam xamoo ne ñun tam loolu suñ loi la lu tax mu doo woon a wax ne julliti seen affaire la lii du tontu bi de da nga xamul di laaj léegi ma tontu la lan lu yàlla xaraamal nga gis njëriñ indil ma benn loo xam ne lii dafa xaraam mais njëriñ a ngi ci benn rek dimbale ma ngir yàlla yàlloo dañ koo xaraamal mais dafa neex dëgg la kay njëriñ laa wax waxuma neex bi ma lay laaj lu leer laa la laaj waxuma lu yàlla xaraamal lu neexut njaalo moom neex na ñam naa mos naa xam naa ne neex na mais njëriñ laa wax njëriñ njëriñ bi de mooy ku ci am sa soxla rek bëgg koo faj te benn daan du la ci fekk loolu du njëriñ madame bul fàtte ne bala ngaa njaalo faaw nga fen ni nga fooree nga war a écarter sa tànk ci ku xamut sa valeur joxut la sa gëdd sëy du dara lu mooy sa valeur gis nga boo njaaloo lañ lay def boo amee jëkkër loolu leen lay def mais xam nga luy différence bi yàlla fonk bi mu la fonk la leen a toogal comme kii dalaa bëgg na ñëw ànd ak mbokkam dem ci say mbokk wane ne dalaa bëgg mu seede ne dalaa bëgg mu indi can indi teraanga ñu seede ne bëgg na la mu suur bépp jigéen bu dul yow waa lii neexul lii rek ay sëy mais sëy ak njaaloo yëpp li ngay def rek lii mooy sëy
cër boobu yàlla jox la nag am na njëriñ. tey sa jëkkër bu toogoon rek fase la daf la war a jox ndàmpaay. boo ca amee doom dinañ xam ne kii la jur. di nga am kër gooy yeewoo kilifa nekk sa boor mu nekk sa partenaire de vie ngeen di felala di dem naani galaas di def lu leen saf. léegi amul benn famille bu yàqu lu mooy ne lu xaraama ca dugg. amul kenn kuy dugg ci dépression lu mooy ne lu xaraam moo ko ca dugal. amul kenn kuy addict ci mbir lu mooy ne day xaraam. amul kenn ku sa àdduna jaxasoo lu mooy ne lu xaraam la. sàngara daf lay yóbbu ci dépression. sàngara daf lay yóbbu ci dépression. sàngara daf lay yóbbu ci nga miin ko ba nga dem ba nekk alcoolique. yàmbaa noonu carte xaalis imagine liggéey ba sonn am $1000 dem xoos ko mu jeex. imagine njaalo tey nga tëdd ak kumba suba faatu gannaaw suba roqi ngeen njaalo yéen ñëpp. léegi lii yëpp nag pour nga am dund bu yomb yàlla xaraamal la ko. tey est-ce que xam nga ne dëkk boobu nga nekk ñoom den lay jox sàngara na la naanal amul problème. waa xam nga ne boo ko naanee ñoom tere neen la oto ne bu ko dawal. mais loolu tooñ la. nit ki yaa ko jox sàngara na ko naanal jox ko permis na ko dawalal mun naan nga ne ko bul toog ci volant bi boo ko jàppee yóbbu ko kay police pour la loolu du liberté di. te yaa ngi nangoo nekk ci dëkk bi oh non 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 bu màndee mën na fàdd nit ñi dafay rey boppam dafay rey nit ñi moo tax ñu tere ko dawal du looloo tax. waaye sàngara danga koy jël nga nekk ci ay problème nga naan ko fàtte lépp. waa dinaa ci ñëw dawalkati oto bi fa laa ne lu tax mu am permis ñu ne ko naanal mu jënd sàngaram naan moom otoom ñu ne ko bu ko dawal lu tax. parce que mën na am accident. ñu ne ko bul dawal léegi loolu normal na. déedéet. kooku xañuñ ko liberté. déedéet xañuñ ko liberté. tere neen ko dawal otoom di madame. tere neen ko oto bi di moo ko moom maanaam xoolal moom otoom moo liggéey xaalisam dawal ba ca baar ba naan ba màndi ñu ne ko bul dugg ci oto bi boo duggee dañ lay yóbbu police kooku xañuñ ko liberté. ok waaye maanaam tey jii nii ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay problème sàngara fàtte ay problème am ci daf may dal parfois ma toll foo xamante ne nii damay naan fàtte samay problème nekkaat bu ma xëyee nekkaat ci jàmm. lii moo tax nag lislaam bañal la ko kaay ma wax la dara léegi da ngaa nobante nga am problème nga naan nelaw xam nga ne fàtte nga problème boo yeewoo dina ñëwaatam du ñëwaat. danga tontu bi nag gaaw dina ñëwaat merci nga am problème mu luwaaye amoo xaalis nga jaaxle dem naan fàtte ko tëdd nelaw bor bi daf fay nekk wala du fa nekk. dafay nekk te yaa ngi naan sàngara yaa ngi consommé muy yàq sa xol bi di yàq sa xel mi ngay mën a sawta doo ko yëg di def loo dul yëg. sàngara mësta faj problème ndax du solution. l'islam nag day nangu nga lisut nga dem jàpp bàkk yàlla na ko yàlla yow rek yaay buur maa ngi lay ñaan yàlla nag ma dimbale nga toog rek sa xel mi dem ne wool Cheikh Ahmed si sa càmmiñ la allo Cheikh Ahmed na nga def doo ma dimbale may ma foofu 40 000 muy may la 100 000. wala nga toog rek ba mu yàgg téléphone sonné allo jànq kaa ñu dem liggéey fii nga dem liggéey ñu fay la. nga toog mu yàgg nit wala dama gis sa publicité jaay ma cheveux nga jaay ko. l'islam nii lay fajee problème mais yow nga ne da ngay màndi nelaw pour fàtte problème boo xam ne sàngara mënu koo jeexal cigarette sàngara drogue mësta faj problème mais daf lay yóbbu ci ñàkk jom ba nga fàtte ne yow am nga problème. léegi solution l'islam bi ak solution sàngara bi bu la gënal yow. solution l'islam bi. jërëjëf lii mooy léegi man léegi nag damaa jàpp ne l'islam dafa xaw a dur dafa tar. diine bu tar la bu dëgër. yow jàpp nga ne cheikh bi l'islam ndax diine bu tar la wala. ok l'islam bi nit ñi yokk diine ju tar la waaye l'islam bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaay ma wax la
yonentu daf ko ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yàlla lii lay wax yonentu bi yónniwu ma la lu mooy nga doon yërmande diine jooju mënul métti yow Sénégal dooy gis oto di dawal ba mu yàgg benn taxaw ci kanamam di jël nit ngeen taxaw di ko korne mu bañ a wàcc yoon bi doo koy gis Sénégal xam nga amul ci réew mi nga nekk imaginel tey réew moomu nga nekk lu tax mu avancé mooy loi yañ fa teg kenn du sàcc alalu jàmbur yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm xale kenn du ko laal xaj danga koy fonk du looloo tax réew ma neex ba ñun ñuy dagg billet d'avion di ñëw di fa liggéey si te ñun ñu am zircon am essence am lépp Afrique te mënuñoo avancer lan mooy différence bi xam nga ko wala xamoo ko laaj naa la ko ñàkk loi képp mooy différence bi y a aucune différence léegi nag imaginel àdduna sans loi yow nga liggéey ba am sa or teg ko nit sàcc ko yóbbu ko neex na wala métti na non du nga liggéey sa or ba am ko laa wax tëdd di nelaw nit daaji sa buntu sàcc ko dafa neex wala dafa métti dafa métti islam ne bu kenn sàcc nga def njuumte ñu toog di ko waxtaanee ci internet di taf sa photo di la jëw di la kaa loolu neex na ci xol islam ne wala tajassasu bu leen bañante bu leen xeebante bu leen waxante lu ñaaw waxal ak nit ñi li husnan ci wax bu rafet waa diine jooju métti na loolu dafa métti nga rey doomu aadama ñu jàpp la tëj la kaso benn temps ñu ne baal neen la nga génn dem sa yoon di felfelaale loolu neex na ci xol neexu ci xol yàlla ne ku rey neen ko rey loolu du justice bakkan bu innocent defu la dara nga rey ko luñ la war a def lu mooy rey la gis nga diggante dëgg ak yërmande la lislaam di doxee lu ci doonul yërmande dëgg la rey nit du yërmande mais nag dafa rey nit ñu rey ko loolu dëgg la lislaam ñaari tànk rek la am dëgg yërmande ci ñaar yi lay balance jullit bi ñaari wareef rek la am ragal yàlla ba foog ne safara nga jëm bëgg ko ba foog ne àjjana nga jëm dafay balancer justice ak yërmande waaye ñaar yi mën na yàq dëgg ak yërmande mën na yàq déedéet ok dama bëgg nag nga déglu ma bu baax madame soo ma dégloo rek dina ma neex maa ngi lay déglu a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim gis nga yow bàyyiwuloo lislaam sànniwoo lislaam ngir ne danga doon ku bon bonuloo danga rejeté islam parce que nañ la doon yaree danga foogoon ne fitna la nga am liberté ngay dagga santeeg sa bopp utiliser xam-xam bi la yàlla jàngaloon nga jaar di fa critiquer l'islam te loolu lu garaaw la waaye l'islam diine bu sell la diine ju baax la gis nga l'islam daf lay jàngal nga contrôler sa bopp l'islam daf lay jàngal jëf joo def ñu àtte la ko l'islam daf lay jàngal lan mooy njëriñu àdduna te loolu buggul rëy égoïste buggut ko
yaa ngi secret ci sa jëmm ji boo xam ne ruuxu la billahi wallahi tallahi lépp lu ma la tontu sa ruuxu bi xam na ne dëgg la sa bakkan bi mooy ànd ak sa xel mi di la jax-jaxal pour nga koy weddi waaye sa xol bi nangu na sa ruuxu gi nangu na parce que yow ma alestu ca ña waxoon ballaa nga bokk munoo ñëw àdduna war sa bopp sa làcce yëpp ci sa xel mi la baase wu waaye wallaay yeggut ci xol bi sa diggante bakkan ak sa xel képp la yem am nga sens ba tey jëlaat l'islam bi muy sa diini te nag honnêtement wax dëgg te yàlla rek tax yow li tax nga bàyyi l'islam question yëpp indi nga ko laaj nga ma ko ma tontu la ba mu leer te génnuma alquran waxuma la Baye Niass mu ne waxuma la imam Ibnu Hanbal mu ne waxuma la sëñ Touba mu ne yàlla képp laa la fi wax yàlla mu ne yàlla rek laa waxuma la sa yonent bi yàlla rek laa la wax ci alquran rek laa la woo te mooy constitution islam te yow lii moo taxoon nga bañ l'islam indil naa la ko wax la ko ba mu leer ba nga xam ne lii profit palpable na teg naa ko sa loxo léegi yow looy tontu ak nooy def yàlla dafa mel ne danga maa delloo si ci lu bari li ma waxtaan ak yow di dafa mel ne rek danga maa delloo si lu bari xaw ma sax lan laa war a wax gëm nga ne yàlla kenn la ñëw naa ko gëm nga ne moo yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ko li nga jàngoon ci l'islam ci ay jëf yu baax nangu nga koo def nangu naa ko waa ñoog yow a yem lu rekkee l'islam bul tooñ kenn te bu la kenn tooñ yal na la yàlla sàmm yàlla taxawu la comme ni ma dégloo sa réponse nii moom bis bi ki tey nangu naa tuub delluwaat ci diine bi ma nekkoon yàlla ku la bëgg la te moo la gën a bëgg ñëpp yal na la yàlla sàmm ñun ak yow yëpp a yem ci l'islam kenn moomu ko dégg nga après dinaa la jël ci suuf ñu gën a waxtaan incha allah kontaan naa jërë ngeen jëf suñu live bi ëpp na tey 28 minutes waaye daf koy jar ba suba incha allah damay wàññi heure bi nekkatul 20 heures 19 heures la ngir heure Paris bi dafa jiitoo Sénégal ñaari waxtu te gars yi dañuy seetaan di nelaw donc yal na leen yàlla fay yiw kontaan nañu ñun moom xam ngeen ne ay nante lañu lii mënu cee ñàkk. Cheikh Ahmed dang ci toog nga ne ayu bilay dang ci toog dëgg Fatim bi dang ci toog waaw dang ci toog borom doy waar dang ci toog borom Abdoulaye dang ci toog waaw mënu cee ñàkk nii la àdduna amul solo jërë ngeen jëf ah